salaamaaleykum chers internautes Dak Médina ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen safoo yéen ñiy seetaan lamb ci biir Dak Médina tey nag dañu ñëw fii nga xam ne moom mooy RICIS ñuy waxtaan ci lamb mooy li lëmbee lamb ji muy Aziz Ndiaye li mu wax ñi ci diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 ku ci daan daf lay fal l'empereur moom nee na ci yan critère la ko teg kii di Balla Gaye moo daan 2 fois Modou Lo kii di Tapha Tine moo daan Bombardier ñoom ñaar nee na ku ci daan rek da lay tegal 16 utal la yet utal la couronne nga nekk l'empereur dañu wàcc nag ci mbedd mi laaj amateurs yi lan mooy seen xalaat Taf ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Mbacke ba lépp jàmm rek. ziar nañ la. delloo ziar bu wér a Mbacke. dégg nga Aziz Ndiaye li mu wax ci lamb ji lan mooy sa xalaat. waaw non dégg naa ko mais nag lamb ji am na roi ba pare lan mooy empereur. déjà CNG joxul kenn couronne. CNG muy roi bi muy empereur bi yëpp joxu ci kenn couronne. waaw léegi mais nit ñi ñoo xool ne mais Modou Lo moo daan roi bi kon Modou Lo moo war a nekk roi amul leneen mais nag su fekkee Aziz Ndiaye dafa bëgg tëggal la Balla Gaye ak Modou Lo mu ñëwaat na jaar ci digg bi wax loolu moo gën muy lu mu bëgg a def mais empereur moom ci làmb ji moo amul moom pour man benn roi moo am ci làmb ji te mooy Modou Lo. mooy Modou Lo waaw. yow tey boo ko doon conseillé Aziz Ndiaye lan nga koy wax. mais mu tëggaat combat bi rek Balla Gaye Modou Lo bi xam naa peut-être moom la bëgg mu tëggaat yokkaat enchère bi peut-être loolu la ci jublu rek mais na jaar ci digg bi rek wax loolu noonu rek. gars yi tëggaat combat bi waaw mais pourquoi pas mën na nekk ndax suñu mag ñi njëkk ñi dañ daan bëri ay 4 fois 5 fois seen biir mais ndax xaalis la rek te instant bi lamb ji business la nañu waxante dëgg lamb ji business la Modou Lo combat am ak Balla Gaye bés bu taxawee di nga dégg benn somme boo xamante nii du mës a am ci lamb mooy dinañ leen fay benn 200 millions wala 300 millions su boobaa na dem sëgg bëri. waaw Aziz Ndiaye moom xalaatam la wax rek parce que ñun dañuy seetaan lamb waaw Balla Gaye Modou Lo Tapha Tine ñëpp bi ñuy départ ñu fi lañ fekk waaw am na lu bëri luñ si fekkee mais moom su waxee loolu xalaatam rek la wax at bëgg-bëggam la wax waaw mais xam na ni moom li mu wax loolu mënul nekk ci làmb instant yi nii fi làmb toll nii loolu mënul nekk. du avantage Aziz Ndiaye gars yi bu ñu jaalee empereur ak roi empereur mooy ki nga xam ne dafa conquérir àdduna waaw roi nag xam nga benn dëkk rek nga yilif waaw mi ngi mel maanaam bu ma bëggee leeral damaa mi ngi mel ni président rek xam nga président bi Sénégal rek la jiite. waaw loolu la mais Aziz Ndiaye lu mu man de wax dëgg yàlla man ànd naa si maanaam si xalaatam bii waaw waxul dafay créer beneen roi nit ñi am dégg-dégg tuuti waxul ni dafay créer beneen roi des arènes si arène bi dafa ne dafay créer empereur lu muy waaj a créer nag loolu avantage bu mbëri la du avantage bu Aziz Ndiaye du avantage bu Balla Gaye waaw avantage ku lu mbër la daal waaw man daal lu mu si gis. loolu daal bokk na luy suqali làmb daal. li mu teg nii mënul nekk benn roi la muy Modou Lo waaw te yàlla moo ko def Modou Lo ku la yeewoon fajar ne dina nekk roi des arènes waaw bi muy départ am na ñu ko fekkee woon ay jamono tey boo leen yeewoon tey si fi ñu tëdd si bàmmeel Modou mooy roi duñ ko gëm Modou dafa liggéey non liggéey moo ko may li mu dafa gëm boppam. daayul nu mbëri. tollul ni ñoom guddul rëyu tollul ni ñoom te ku mu wéetal. bu at bu ne prix boo leen dajee nga xam ne waaw yaa ma gën a xam. Modou Lo lu mu dégg na daal lu mu nekk ko ba pare turam du mu sa fay si làmb bu loolu daanu di teg la ay daan sax di daanu xam nga turam du mu sa fay si làmb parce que lu mu def si làmb def na jarolo bu nekk si làmb ba tey yàlla jox ko tey lu mu doon yóotu tey yaa ngi dégg mu nekk roi des arènes te ba mu koy nekk ñu bëri dañu waxoon ne mënu ko nekk parce que taayam bi la kiyam nii mais tey mi ngi nii tey moo ŋànk làmb ji. loolu ay bu ñu loolu affaire parparloo rek la ay day bëgg a fay waa parti la kenn mënul fay kenn. du question faral Modou Lo boo xoolee Modou Lo ay jamono gars yi dañu wax sax du màgg mais man waxuma en tant que faral Modou mais dama wax en tant que amateur. dama analyser wax li fi ne. Modou Lo toll lu ñoom te mi ngi seen biir di lëmbe gars yi ñoo ko ëpp fuuf sut ko rallonge ëpp ko doole mais su arbitre prix ku jaxasoo ak moom di nga dem deux rounds te doo ko daan. du avantage bu Modou Lo du avantage bu Balla Gaye du avantage bu Gris Bordeaux du avantage Serigne Ndiaye numéro 2 du avantage bu Ada Fass du avantage kenn avantage ku lu mbër la képp koy tax ngem rek xam nga salance bi ñu la tegal nii maanaam man de dama si d'accord man maa Fass la 100% xam nga mais lamb du ma si andi affaire parparloo lamb du ma si man ak lamb damay analyser logique lay analyser si lamb waaw kon Ama Baldé mën na ko jël fii mën na ko jël nii booy ñëw mën na ko jël Eumeu Sène mën na ko jël
keneen ak Franc mun na ko jël keneen ak keneen mun na ko jël. boo dool man kay lu ma koy sant rek mooy na gën a yokk entraînement yi rek parce que bëri xale ak mag la waaw su gaayee muy avantage am su durée yenn durée yi booy bi day arrangé rek man Gris la na taxaw si ay tànkam rek. te daal naa ko Ama Baldé lu mu ko wax dëgg la waaw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état. waaw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état waaw mais xam nga bëri mag ak xale la waaw kii Gris boo ko xoolee boo xamee lamb dëgg Gris dafa nekk si pante bi waaw mi ngi taxaw buntu IPRES la taxaw buntu IPRES la taxaw waaw dafa xew mais nag bu xale bi amul ku fula rek mag gi da koy toroxal.